li nar a xew point actu nañu Maïssa Sélé Ndiaye dib général à la retraite newoon fit aide de camp bu président Macky Sall nee na nañu bàyyi xel yenn jikko yi tàmbalee jébbi ci réew mi rawatina ci yenn presseurs yi ak kàddu yu ñuy yëkkati ci seeni discours l'armée bu Sénégal ak liggéey bu rëy bi mu def ca Kédougou mi ngi ci xët mu njëkk journalisé ko ubbil yéenekaay bi lu toll ci ñeen fukki site ak ñett yuñ doon defee orpaillage clandestin ci fi nga xam ne moo di ca Falémé yéenekaay bi nee nañu ñoom la soldat yi démantelé ba tegaale ca loxo lu mat ñeen fukki doomi aadama ak juróom-ñaar fukki moto pompe ak juróom-ñaar ay moto ak i groupe électrogène yuñ doon liggéey clandestin ci wàllu or bi yéenekaay bi nee nañu lépp la soldat yi Sénégal yi teg loxo foofee ca diwaanu Falémé ga fu soriwul dara Kédougou di ca Wélingara l'Observateur mi ngi ñuy wax lu doy waar lu fa xew yëral xët mu njëkk journal bi ca dëkk buñ naan Tomento benn agent de santé communautaire bu fa nekk yéenekaay bi nee nañu moo rey benn opérateur économique bu dëkk ca dëkk ba ñu naan ko Moussa Ndiaye agent de santé bi da koo rey ba noppi dem ci ginnaaw këram gas ba mu xóot mu suul ko fa yéenekaay bi nee ñu coowal ñaari million moo leen boole jëf ju ñaaw jooje mu def bi mu ko defee ba noppi tuuti ko noon waa dëkk ba rey ko ndax dañu ko dóor ba muy bëgg a dee gendarme yi ñoo ko sowee jël ko yóbbu ko ci hôpital bu Kolda fa lañu ko téye boole kook di ko surveiller nangu